koru jëri ngoone la ñuy laaj ren gi ndax dana am yéen koru jëri ngoone la ñuy laaj ñu ren gi ndax dana am koru jëri ngoone ngeen di laaj ren gi ndax dana am laaj leen Papis Niang maam Cheikh Faye ren gi ndax dana am c'est à voir ndax dana am ren gi ndax dana am man jëri ngoone la ñuy laaj ren gi ndax dana am ren gi jëy jëri dikk na xamoon naa ni dana ñëw ak fii wasalaam mais Thiat waaw maa booy ana Adja waaw maa ngi nii Adja waaw est-ce que xam nga ni vente en ligne toj na Sénégal mu ngi toj dëkk bi ñun nañ def voyage en ligne ay doomu géwél lañ waaw surtout loolu tamit fi mu nekk bin amul mbax amul mbarna mbax amul ki kin mbax sax dañ ko teg nee comme que nag léegi danoo woor nañ def vente en ligne dañ koy jël teg ko ne def voyage en ligne dafa loolu maa moo dugg léegi live Facebook waaw mais dafa mel ni Papis gis naa Papis sant bi waaw amul ndox de maay Papis ñaa dugg na Papis Niang mu ngi ci live bi la grand caméraman cum ak Aris yow caméra rek nga saraxe barke loo fi mewul baaxul borom turam Papis yaay barke YouTube bi doom ju ndeyam ngewel a ngi nii nag barke na Papis koo bokkal dimbali nga ko koo bokkal dimbali nga ko Papis yaa ngi may xool ñu yaa ngi may seen yow seen ñu ngewel a amul dara yaa ngi ngay xool moo dégg ma yaa ngi ñuy seen yow ngewal amul dara eeni Papis may boy dafa génne fecc mu gi yow loolu lu mu taas mbax ree Papis andil dana ñëw Papis waaw waaw cay dina kontaan na cum barke YouTube bi Papis nee nañ may nañu 100 000 100 000 sama compte dëgg du neex sama beneen numéro sama beneen numéro bi cum Ndeye Fatou Sonko Sonko Séri Lassana ñëw na cay mbokk mi yaay Pa Moussa Sonko mbokk mi yaay Sali mu baax mi Lassana doo la seetaan nga fi waaye la ko ma doolal yaa ma ko tàmmal loxo ci poset fukki junni laay yaa ñu ko jàngal waaw loxo ci poche fukki junni xoolal nday may booy dafa génne fecc mu gi loolu lu mu taas mbax ree nday nday jëndil moom Adja waxee daan Adja feccal ko sa fecc mi bu bees bi wuy sam Adja dafa génne fecc mu bees yow loolu lu mu dem nee ko ran wuy yaay ran ñëwal ran sa gi gin pàcce day sa gi dëgg lu neex waaw maa boy Adja bàyyil contretemps yi day du yónnee waaw cum waaw ndogu li maa la wax loolu nday dugal na 200 000 sama compte lay def kii mooy garmi waa da mooy bete bete maa boy waaw da baax borom Kër Masaar borom daal yi baax yi si ñun dugg na mu ngi nii da baax ñëw na da baax ngi ne kuku da baax kewel ko tëb ni doom jëbët da baax ni nga mel yaa yëlo na baax ni nga mel baay yëlo na wax ku sa réeri baay doy doo dara xaaram ba di la ba baax ku wekk njóobaan da ngaa yaakaar nga féexlu da baax kon dooseel tey lay bu ma laaj tey lan laa waxul la waay yàlla pardon yàlla jërëjëf moom laa la tabaraka baal yéen erreur de départ bu ma def mooy ay yéen lan laa leen waxul ci koor gi maam déglu ma rek maam seetlu naa bëgg a jógee Paris ba léegi maam yaa ñuy yàqal man xaw ma sama maam nga xaw ma sama baay nga maam yow nees sax indaale wuñ ko nees Paris nga jóge indaale woo nees maam man li may laaj mooy sama koor gi doog na wala doogul ndax fii dañ fay xëpp suukar maam ma wax la benn affaire ñun dañoo nekkoon def voyage en ligne waaw ñoom Papis Niang ñu ngi ci biir xam nga man sama xarit nga waaw wala expliqué pour nga waxal rek te bu ma la nga am jox sama koor pour nga expliqué pour nga comprendre waaw Ndeye Fatou yónnee nañu 200 000 Ndeye Fatou ci lan fan fu mu ko yónnee sama compte voyage en ligne mu ngi nii yow live nañ nekkoon def nii Facebook live fi mu nekk nii xam nga vente en ligne daa am léegi ñun voyage en ligne ko ay doomu géwél la ñaan ko jàngal maam Ndeye Fatou Sonko yónnee nañu 200 dëgg Papis yónnee nañu 100 waaw Papis Niang arbi menaan ci man Papis Niang laa wax men man lay wër waaw booy lii da ngeen ko waroon expliquer ma bind ko ci sartu koor gi maam loolu da leen def xam na laa bëgg nag waaw damaa bëggoon waaw présenté la gars yi bu ko defee nag ñoom yow nga mën a bokkaale ci wayaan bi day gën a kii mën nañu am ay 1 million koor gi neex bul yeggale xam naa fu nga jëm waaw dëgg du neex tegal live ma teg laay booy ma wax ko ci français boobu ñaata nga ni compte bi ñaata ngi ci instant yi amagum nañ 350 booy waaye maay booy na live bi dugg na live bi dugg na live bi dugg
salaamaaleykum maaleykum salaam. waaw. ah ñu ngi ci shahru ramadan premier jour koor. waaw. ndeysaan kii mooy Jéeri Ngoone. maa la ba Samba. kuli ma ca seeg ñi taata ngi nii. papa caata ngi nii. sama ma faali kumba ndaa ma tëx ba balaa doon dégg fukki bala ñaar yaa ñu jàngal maam mu doog a dégg. Diop ñi nag dëkk na samay waa kër lañ te dañoo nekk ci weeru koor. waaw. nu bëggoon ku ci mel ni Mbacke Dioum. ah. wala ku ci mel ni Aïda Ndiong. waaw. wala ku ci mel ni maam Cheikh Mbaye borom Paris la France. Ndiaye. nga boole maag sa gaay ñu ngi nii ci live kii lu mu dugal. ñu ngi nii ci live bi waaw waaw. kii da laa bëgg Jéeri Jéeri Ngoone laa ilaaha illallaah wuy ma di Jéeri dikk na. oui Jéeri Ngoone dikk na. Jéeri Jéeri dikk na. Jéeri dikk na. Jéeri dikk na. li ci gën a neex mooy penc mi ñu koy defee. waaw. artiste bu mag bu ne jaar na fi. cum waaye këru ngéwal gu mag la. penc mi ngay gis. waaw. ndeysaan dem si yàlla sa suñu maam. ndeysaan papa yi sañ fay histoire boobu laa lay wax. wuy sama ndey xool kii fu mu ko daggee rek. papa jërëjëf papa yow maa ngi woon ci histoire bu neex. toogal mais taxawal ma wax la. toogal papa man damay bëgg maa ci kër gi waay papa bul wax bul wax kenn wax ak sa baay nii xaalis bu bari ngi ci sa poos xaaral ma wax la live la ñuy def juróom fukki junne ngi nii ci sa poos tegaatal live bi ñu yeggale ngir yàlla dama ko yeggale xam nga lu tax fii histoire géwél nekkoon fa la rek maam wee sëñ fay kuy bàyyam Jéeri Ngoone yéen oh man papa nag vraiment nag man papa man c'est peur quoi booy juróom fukki junni sama compte Jéeri Ngoone yow bàyyi dafa ma ko ci Jéeri Ngoone production yow yaa ñàkk jom yaa lépp yow doo nitu dara yow sa kanam bu takk suuf bi waaw oui ma tegal ma live bi teguma dara laa tegu dama lay expliquer expliqué woo ma dara samay géer laay woo fii expliqué woo ma oui sama ndey loo fi waxoon Jéeri loo fi tegoon ci ay sartu koor xanaa xoolal sama ñandox yi ak sama jël bi jar na ko comme wax naa la nga ni doo ko dégg du yegg mi ngi noonu live bi yàqu na mbokk yeeg askan bi tey moom yéen a koy wax